salaamaaleykum. Kon ñu ngi woon ci faratay njàpp ak sunnay njàpp. Kon ñëw àggale ko am leeral yuñ ci leeral. Kon nit ki bu jàppee ba pare bëgg nañ mu xool ci kaw asamaan. Xool bi nag jubluwuñ ci day xool continuer ba mu jeex bu ko neexee bu xoolee benn yoon rek ba wax li muy wax bu ko neexee mu sëgg. waaw bu ko neexee tamit mu fixé xool waaye fixé xool bi ba mu àgg du ci sart. waaw nit ñi def tamit jàpp ba pare jël ci ndox mi dugal sa gémmiñ mel ni kuy séccu loolu tamit dëppoowut ak sunna aada nag la. kon bëgg nañ ki jàpp bu jàppee ba pare mu jëmale ab gisam ci asamaan wax ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu ci waxoon mooy képp ku ko def danañ ko ubbil buntu àjjana mu tànn bu mu ci neex mu dugg ci. boroom xam-xam yi nag li ñu wute mooy jamono ji mu ko waxee lañ ko koy ubbil wala dañu nekk ba mu faatu waaye la ci gën a wér mooy danañ ko ubbil bu faatoo mu dugg ci incha allah. jàpp nag niñ koy defee ci melo wi nga xam ne mooy melo wi gën a rafet wi nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee mooy nit ki bu ñëwee day yéene dugg ci njàpp mi daa di raxas ñaari loxoom ñetti yoon. raxas bi nag day raxas ñaari loxo yépp benn yoon bu paree mu raxasaat ko ñaari loxo yépp benn yoon muy ñaar bu paree mu raxasaat ko muy ñett. waaye nag la gën mooy loxo bu ne mu raxas ko ba man ñetti yoon bu paree mu raxas càmmoñ bi ba man ñetti yoon bu ko boolee ñaar yépp raxas leen muy benn raxasaat leen muy ñaar tamit baax na waaye li gën mooy benn bu ne mu raxas ko raxas boppam. waaye nag bala moo tàmbali njàpp ma di raxas loxo yi ñetti yoon la gën mooy mu raxas ay loxoom ba mu set raxas googu da ciy yéene ak jaamu yàlla bu ko raxasee nag ba pare doog di tàmbali njàpp mi raxas ñaari loxoom ñetti yoon. bu paree mu daal di gàllaxndiku ñetti yoon buy gàllaxndiku nag mooy day dugal ndox mi ci gimiñ gi boole koog di jonj ak baaraamam ci biir bëñ yi def ko ñetti yoon gàllaxndiku yàbbi ba mu mat ñetti yoon bu paree mu saraxndiku mu jël ndox mi xëcc koog ngelawul bakkanam mu dugg bu paree mu génnewaat ko muy benn bu paree mu defaat ko génnewaat ko muy ñaar bu paree mu defaat ko génnewaat ko muy ñett. bu paree ci loolu nag mu raxas xar kanamam ñetti yoon buy raxas xar kanamam nag ca lay boole yéene def faratay njàpp. bu paree mu raxas loxo ndijooram li tàmbalee ci tikk jara bi ba ci conce yi ba man ñetti yoon bu paree mu raxas bu càmmooñ bi tàmbalee ci tikk jara yi ba ca conce yi ba mat ñetti yoon. bu paree mu daal di masaa boppam. masaa boppam mooy day tàmbalee fa kawar baaxoo sax ca wetu jëba jëm ca doq ga bu àggee ca doq ga daal di wëlbatikuwaat ñëwaat ba ci jëba loolu moom lay def. léegi nag bu dee koo xam kawaram dafa bari na dugal baaraam yi ci biir kawar gi ngir mu mën a tooy. bu dee jigéen nag waxuñu mu def mees wala mu jokk kawar ga kawaru boppam lañ wax sañ na koo létt nag ak i wëñ waaye wëñ yi bu mu ëpp ñaari wëñ. waaw kon boobaa bu ca sottee ndox mi rek dana doy waaye bu dee mees la wala kawar guñ ca jokk moom masaa ci du wér te masaa ba farata la kon jàpp ma du mën a baax. bu masaa bopp ba pare nag mu daal di tooyalaat ay loxoom daal di masaa ay noppam. masaa ay noppam nag mooy day jël ñaari baaraami sànnikaay baaraamu di joor mu dugal ko ci noppam di joor bi baaraamu càmmooñu sànnikaay mu dugal ko ci nopp càmmooñ bi daal di jël baaraamu di nag awale ko ci ginnaaw nopp yi masaa mu jeex. waaye nag kenn waxu la nga jël baaraami sànnikaay di luqarti xóot-xóot yi nekk ci nopp bi loolu dañ koo tere. bu paree ci loolu nag mu raxas ñaari tànkam raxas tànku ndijoor ba mat ñetti yoon raxas tànku càmmooñ ba mat ñetti yoon. buy raxas tànk nag dañoo bëgg mu koy xalil mooy muy dugal baaraam yi ci diggante yi waaye da koy awale ca suuf baaraami tànk yi kenn du ko awale ci kaw ca suuf baaraami tànk lay tàmbalee xalil baaraamu sànqaleñ bi teg ci ba ca des bu ndijoor ba bu paree ñëw ci baaraamu déyu càmmooñ bi ba ca baaraamu sànqaleñ waaye da koy awale ay baaraamam ca suuf di xalil. baaraami loxo nag buñ koy xalil da nga koy awale ci ginnaaw fi nga xam ne ñuul ñuul bi fi la ne noonu la ñuy xalile loxo
nii lañu xalile tànk. kon loolu mooy li nga xam ne moo aju ci leeral yiñ doon leeral ci wàllu njàpp. ñu mottale ko ci ne bu ñu waxee gàllaxndiku mooy nga dugal ndox mu dugg ci gimiñ gi nga xuj-xujal ko, boo paree nga yëngal ko, boo paree nga doog di ko yàbbi. loolu mooy gàllaxndiku ci sharia. kon nag boo dugalee ndox ci sa gimiñ daal di ko yàbbiwaat defoo gàllaxndiku. boo defee ndox ci sa gimiñ yëngal ko xuj-xujal ko nga wann ko defoo gàllaxndiku. kon gàllaxndiku pour mu tudd gàllaxndiku ci lislaam mooy da ngay dugal ndox mi ci sa gimiñ yëngal ko, boo ko yëngalee nga doog di ko yàbbi. bu dee saraxndiku nag mooy nga dugal ndox mi ci sa paxi bakkan boole kook nooyu bakkan gi moo koy xëcc, waaye boo téenee sotti ko ci noonu rek mu dugg, loolu tudd saraxndiku. bu dee fiiru nag mooy ndox mi nekkoon yi nga dugaloon ci sa biiri bakkan nga génne ko ak noowu bakkan bi mu génn, waaye boo ko saraxndikoon daal di koy bàyyi mu wadd noonu rek li nga def tudd fiiru. kon lislaam baat yi da ko jox sens bu wér boo xam ne nii lii lay firi. boo ko defee muy loolu, boo ko defut nag da ngaa def la la neex. bu dee koo xam ne nii nag dafa wóorut, kooku dañuy bëgg mu dugal ko ba ci biir paxi bakkan yi salte yi mën a génn. waaye koo xam ne nii nag moom dafa woor na def lu yem rek bala mu àgg ci bëli ga ba muy dog. léegi nag bëgg nañ tamit kuy saraxndiku mu def ndànk lu yem, waaye waxuñ ngay fiib boo xam da ngay mel ne mbaam, loolu dañ koo sib. kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon leeral ci li jëm ci sunna yi. kon bu soobee yàlla bu ëllëgee ñëw ci lu aju ci sangu, ay farataam ak ay sunnaam ak niñ koy defee. jërëjëf. ki leen ko doon defal di Baye Dame Mbaye Touba Longhor, di doomi Serigne Khadim Mbaye Longhor. jërëjëf.